que chaque information soit prise. MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. Pour vous servir, veillons que chaque. Merci de nous mettre le tu sais, révélation. Pour la ham, nous la bari, nous la baïno pour révélation. Ingaï de Mota. Nous gis la bouya Gouldara, nga defati benen révélation. Nga défié, wala lancé défi, nga xamné ñoy say talib. Nga wax len né buñu dundul ba gis Sayyiduna Isa ibn Maryam wacc julli sa ginaaw, lo len waxatu buñ ci ka gëm. Lolu garaw na dé. Imam Mahdi, Imam Mahdi, Imam Mahdi, Imam Mahdi. Mission Imam al-Mahdi lima ci waxtaan len rek moma ci gëna neex. Té damay bëgg aduna yëpp doon sama témoin, Sénégal même doon sama témoin. Parce que bare na zaman bi ñëpp ñu ngeen dégg ci internet bi ñi ni Seydi Mohamed El Cheikh moy Imam Al Mahdi ñi ni no warul mëna doon mom may joxe ben éclaircissement. Dama wax ni ñi wax ñëpp ni man may Imam Al Mahdi. Bis buñu gisul yenen ti Yalla Isa Ibn Maryam la wax wacc Damas ñew julli sama gannaaw bu len nexé nañ ma wéddi. Buñu gisé loolu dañ ko nangu. Waxuma juddu ruhani yu dé. Dama ni ñi wax ñepp tek ni ñom dañu gëm ni man ma yoré mission Imam Al Mahdi. Dama len di jox rendez-vous ni len nañu tok ba gis yenente Yalla Isa alayhi salam wacc ci Damas Isa ibn Maryam ñew julli sama gannaaw bu boba ñom ñepp nañu gëm su lolu amul nañu wedd. Mission Imam Al Mahdi du naxate. Isa ibn Maryam day wacc Damas la wax ñew ba ci ginnaw Imam Al Mahdi niko hadith bi waxi julli ci gannaaw waxtu julli sub joxna ñepp rendez-vous nañ xaar lool waaw ñun duñu wax mukk ci basé wu ci rohani yu bi wala jall na wala lé dama ni Imam Al Mahdi ak Isa dañuy and Isa ibn Maryam fi ci aduna ñom ñaar di doxal mission bi ba Imam Al Mahdi joggé fi Isa togaat fi yeneen 2 ans sogay dem Isa dina fi nek 9 ans mom mu nek fi 7 ans après la descente du prophète Isa nañu xaar lool ma lima gëm moy haqqul yaqin nañu xaar loolu nañu xaarit ba mu joggé makka 2019 nañu xaar lool man lim duma joxe mukk lu passé wala wo ben conseiller nan ko wutal ma ben dossier pour buy prouver mission dedet sama mission man makay prouver sama bop luma wara dox makay dox luma wara wax makay wax lu wara xew makay yegle bala buy xew buñu wérante ci Imam Al Mahdi Isa ibn Maryam day wacc julli ci gannaaw nañu xaar lool Imam Mahdi Imam Mahdi, Imam Mahdi, Imam Mahdi. Ndax mën nañ wax ne Seydi Mohamed El Cheikh mom moy Imam Al Mahdi. Wala lancer défi ñi nga xamné ñoy say talib nga wax len né buñu dundul ba gis Sayyiduna Isa ibn Maryam wacc julli sa ginaaw lo len waxatu buñ ci ka gëm lolu garaw na dé.